Salam salam ziare waaw maa ngi ñëw di expliquer tableau panneau yi panneau bi ci njëkk boo gisee ci tali maanaam tali boobu dafa zigzag donc da ngay ralentir zigzag bi benn bi dafa nekkee à droite benn bi nekkee à gauche première bi deuxième bi première bi droite deuxième bi gauche ta bi ci topp doo daan la maanaam boo yéegee da ngay def nii da ngay dugg ci biir génnaat quoi beneen bi ci toppaat tamit genre doo daan la mais bii ralentissement la bu mujj bi ci kaw moo nekk tali bi dañ koy wàññi mais wàññi bi ci sa côté droite dañ koy wàññee boo ñëwee ci suufam ci côté gauche nañ koy wàññee bu fekkee bi ci topp maanaam deuxième ligne bi première deuxième tali bi dañ koy rétrécir maanaam dañ koy wàññi bi nga xam ne dafa am oto bi maanaam glissade la beneen bi ci topp maanaam waaw ma continuer waat leçon yi rek maa ngi ci 5e ligne bi tableau bi nga xam ne nii bu njëkk bi maanaam benn oto la mais day mel ni descente la boo gisee da ngay xam ne foofu descente la bi ci topp mooy feu dañu wane ne ci kanam am na feu rouge bi fa nekk bi ci topp troisième bi mooy double sens la oto yi dañuy jàll gauche ak droite beneen bi 4e tableau bi mooy wane ne foofu ay xeer mun na fa wàcc beneen bi mi ngi wane ne pont la boo ñëwee tableau bi ci suuf dañuy wane ne ci kanam ay vélo dafay traversé beneen bi stop mooy wane ne zone avion la avion dafay traversé beneen bi nga xam ne dafa am genre kii bi drapeau bi day wane ne foofu dafa bëri vent 4e bi mooy wane ne intersection mi ngi fi 5e bi mi ngi wane ne rond point la kon tableau yooyu laa leen indiloon abonnez-vous. kenn mënu def lépp en même temps moo tax dafay tàmbali si li nga xam ne nii mooy li njëkk tàmbali si commencement bi expliquer lan mooy tali bi nag boo xoolee photo bii si kaw tali européen yi la photo bii suñu tali yi la naanaam oto yi ni ñuy chargé tali moo tax peut-être ñu si bëri duñu seetlu li xew si tali bi mais boo xoolee tali ñun ñoo ko composé oto yi si lañ bokk kii dawal vélo si la bokk kii dox si territoire bi si la bokk ki nga xam ne nii daa nekk si territoire bi si la bokk ki nga xam ne nii dafa yor sareet yéeg si kaw tali bi lépp li nga xam ne nii day utiliser tali bi rek si tali bi nga bokk kon kuy dawal oto waroo jàpp ne yow kese yaa moom tali bi war nga sóoraale vélo bi aussi war na xam ne moom it tali bi moom kese moomu ko oto yi dañ ko dafa bokk oto yi bokk ko scooter yi bokk ko borom moto yi kon loolu yëpp dafa nekk ensemble bi nag suñ ko moo wax leen tableau yi lu muy tekki B5 bi mooy signifier stop boo gisee da nga war a taxaw B7 bi stop dafa nekk ci suuf ba pare ñu bind 150 mètres maanaam tableau bi boo gisee ci kanam amoo droit amoo priorité mais aussi dañ fa bind stop dans 150 mètres maanaam tableau stop mi ngi fa dans 150 mètres beneen bi B15 bi voie priorité la yaa am priorité yow mi si dawal mais am na ay yoon yu génn si kii bi mooy B15 bi ak B15C bi B17 bi moo lan loolu moo lañuy wax priorité à droite B19 bi nag bu fekkee yaay dawal nekk si flèche bu rouge bi yow yaa war a taxaw ki nekk flèche bu noir bi moom moo war a jàll maanaam boo gisee souvent si yoon yi nga xam ne dañ ko réduire lay nekk waaw kon nag loolu laa leen indi loon priorité parce que bu ñuul bi ci laa nekkee kee di ñëw moom lañ defar rouge bi parce que dañuy jàkkaarloo kon moom moo war a taxaw mais moom tableau bu bleu bii lay am mooy nekk nii day mel ni bu rouge bi gisoo niñ ko wanee bu rouge bi fu mu ne nii dafa war a taxaw ndax moom mooy ñëw bu man maa nekk si ku weex bi kon maa war a dem tableau yi lu simple la maanaam yow daal booy ñëw ba jàkkaaroog tableau bi nga jàkkaarloog bu bleu bi bu rose bi xoolal rek flèche bu rose bi fan la féete bu fekkee dafa féete si yow comme kuy dem yow da nga war a taxaw bu fekkee dafa féete si yow comme kuy ñëw kële moo war a taxaw loolu mooy ñaari tableau yi lu jar a bàyyi xel la ndax bu fekkee da nga daje koo xam ne nii moom mu xam ne moo am priorité su la mayul soo leen accidenté yow yaay tooñ